man Xaadim Mbàkke ku fi wàcc sa baay mu manqué dépasse nga jël la nga am yët ma ko na la wóor ne bu ma la gërëmee dama lay nax danaa la gërëm di ndax danaa noos waaye sa baay dana tumuranke bu la sëñ Xaadim yónnee nga yàpp daw bay daanu ci suuf bu la sa baay yónnee nga bañ bu la sa nday yónnee nga bañ soo jubee sëñ bi raam soo dëkkee koñ bi koo romb mu lay muslu na la wóor ne ci safara nga nekk ci sa bopp nga nekk loolu nag lay tax mu denc nit ki mooy mu deñee ak réer sëriñ du buur taalibe du jàpp tey kat mënoon naa ñëw ñu ne sëñ bi lal fee ab photo bu ngand def ko ba mu yaatu lalu mu ke sëñ bi toog ku ñëw mu jox cati baaraam ñu noppi mën a waxal ma ay tappale la na sëriñ si wàcc wax ak nit ñi jàngaluñ leen métier fayaluñ leen courant fayaluñ leen ndox kenn ku ci nekk ci yéen genn wàll gi ñun ñii ñuy tudde ay doomi sëriñ jàngalewuñ daara jàngalewuñ fiq jàngalewuñ lenn jiitewuñ jumaaya waa léegi yow man defaluma loolu sama benn taalibe yow nga defee ko feneen te boo ñëwee mënuma laa may temps bu ñu waxtaane ma leeral la sa digganteeg sa borom ba boo delloo xam ci li nga war a ne loolu mooy ak sëriñ sëriñ du sant de ku fi sant joxaane te mën a jël nit defal ko ba mu àgg ci yàlla ab sëriñam nga képp ku fi nekk nag ne damay yaakaar sëñ Xaadim te soo dikkee yóbbuwula ci sa borom xamalu la sa borom nga dend ak ku sant gajaga te wet ga tamu la koy xamal demal jébbalu ci moom aw sant amul njëriñ la nga jébbaloo ci moom mooy lay leeral sa digg ak sa borom yonent yàlla Muhammad te gënu fi ngir Abdallah mooy baayam Amina mooy yaayam Serigne Touba yaakaaruñ ko ngir Maam Mor Anta Sali baayam dañ koo yaakaar ngir dafa àggoon ci yàlla duñu fa àggale waaye fii bari nañuy wax ay murit laa wala tiijaan laa wóor na leen ne duñu murit duñu tiijaan ci seen bopp lañ ne yow Serigne boo xam ne boo ko nuyoo xamut noo tudd sëñ ji way sama Serigne te wóor na leen xamut noo tudd dina dig àjjanay ëllëg ja fii rek fii xamut sa tur naa la maa lay yor àjjan du benn dëgg ku la ko wax dalay nax neexut a dégg nag mais mooy dëgg te fii bari ñu naa sëñ ji way sama sëriñ at mi benn yoon lañ koy tëg bët sëñ bi fii mu añ ba regg naan ba regg sol ay yéreem at mi ba at mi jeex yow benn yoon nga koy tëg bët yow di xalaat àjjana nga dem yomal xiyaam sëñ bi taxaw intervenir fan intervenir yëpp bi nga manqué dépasse sëñ bi gisoo ko bi sa kër taawee gisoo sëñ bi nga woppee gisoo ko da ngay gis ku yaakaar ab sëriñ am ay doom ba doomee xëy bi jaaw te mosuñoo gis seenub sëriñ seen kër baay boo xewlee ngeen sëñ bi day yónnee boo amee sarax sëñ bi day yónnee waaw moom dalaa gën te moom lu mu xewlee nga jóg dem gis nga li ñu def ci bopp yi nañ ko génne te def ci bopp yi xam ne Serigne Touba Alaaji Maalik Limaamu Laay Baay Ñas ñoom ay mag lañ woon yoo xam ne ku fa mas a àgg boo deeloo gën say bopp léegi nag da ngay ñëw ci Serigne bi say bopp gën la da ngay dem ci Serigne ba fukki at soo delloo yow sa caat ma nga fa bàyyi woon sax bu màggee moo lay dimbali moo la ëpp yar moo la ëpp xam-xam loo jëlee ci sëñ bi da nga faa toroxe ndem nag ci àdduna bii nga toroxe foo jëm ëllëg waaye Serigne bi nga dem mu xamal la sa borom wan la yar ak teggin nga dellu yor sa bopp defar say bopp kookee day mat nab Serigne su ko yëgee ak bu ko yëgul ak nu mën a sant nit ñi nag boo waxee ñu naan ñii dañoo contre Serigne kenn contre Serigne si doxalin la ñuy contre man mii di wax ak yéen aw ma waajur sama waajur yëpp Mbàkke lañ sant waaye ban njëriñ lay am bu doon loolu maam Cheikh Anta mii sama maam ndeyam Mbàkke baay Mbàkke su mu bokk ak Serigne Touba wenn waajur te doo doon raam te mokkaloon na alxuraan mën a julli mën a war mën a natt asak lu mu fa doon ut mu xamal ko loola muy jaamu yàlla lay baaxal jaamu yàlla ko loolu la Serigne jëli Serigne bu ko mënut doob Serigne taalibe bu ci toogati sa Serigne dee ko laaj li la yëkkati muy sa digg ak sa borom waaye koo ci ne sëñ bi mu naan sëñ bi de sëñu ma koo laaj wala sëñ bi amul jot sëñ bu adduna bi bu amul jot fan lay amee jot ëllëg yow ma laa tamliku nafsun nafsin say an wala amru yow ma isin dëgg la de te alxuraan ku ko weddi dem sawar te dëgg la de kon fiñ talantee fii la yow ma yaqumu doo wal malaayikatu safan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaan waxaala saalika gis nga nit ñi ñu ngi nelaw de ñu ngi nelaw laa la wax ñu ngi nelaw de sëñ Xaadim wàcc ci oto bi ñu raam rukurub te amul dara loo xam ne def na ko lu sa bàyyi defut yow demal xàccal dem utib sëriñ man de ku ma yaakaar ren ba déwén yëgoo loo yëgutoon sa digg ak sa borom boo fi desee na la wóor ne maa ngi lay nax ci ay tappale nga ne te soo deewee da nga xam ne sëñ Xaadim doon na ma nax te keneen ku dut manit ku ko sab sëriñ def lànkal sëñ diw moo ne woon sama sëriñu bàyyi moom laa yaakaar sëñ diw ni mu yàgge da ngay dégg ku laa la rus naa sëñ bi niñ yàgge te sëñ bi yow ban yàgg bu ngeen yàggee yow yaa yàgg ci moom mais moom yàggul ci yow bari na ñu lay wax fii boo nee sëñ diw ñuy daanu boo ko la numéro sëñ bi amul numéro téléphone sëñ bi képp yow amoo ko lu mu la jariñ ñu bari boo leen nañ ànd dem sa sëriñ suba ñu ne yii sëñ bi daa naqaree gis yow sëñ bi fii mu xëy yeewoo ko soxnaam yeewoo ko dépassam kilim di ko ëpp mu naqaree gis bu ngeen demee fa amul kilim da nga xam ne foofa moom fa la gën a naqaree gis kon boo yeexee sax moo lay jiitu fa ngay daw ba tax nga yaakaar ko gis nga nañu leen ba caaxaan yi bis bii ku mu wóor ne dana am da nga ragal yàlla
man de loolu laay wax ku mu neex nga gëm ku mu neex nga weddi ku ànd ak man ci la ñuy ànd ku ko weddi ci la ñu weddi maa ngi jaamu yàlla dama ko yàlla sante ku ànd ak man na nga jaamu yàlla nam la ko sante Aliou nag li ñu boole woon lii la man de li ma gënoon a neex ci li ma mas a defal ci àdduna mas ma ko wax benn baat la dañoo toog kër ga mu ne ma sëñ bi lu ceddo daan def daanaa ko def ñi ma xamul ñëpp xam nañ ko moo ma ko wax de mu ne waaye li tax ma bëgg la mooy tey jii fu doomi soxna di taxaw dama fay taxaw man te su ma waxee ñu déglu ma te wóor na ma ne gënuñu maa ragal yàlla moo ma ko wax ne ma ndax fu 4 heures du matin jote jóg naa jël sama kurus gi dinaa def 12000 laa ilaaha illaa bala maa jul bala ñoo ndéeg moo tax njël benn amut solo mujj moo am solo doon doomi diw amut solo doon jaamu yàllaa am solo te gis nga nit ñi ñu ngi nelaw bu mit te ñun sëriñ si amuñu métier tool yi ndongo yee ñu koy bayal ñoo ñuy balee ki ñoo ñuy defal lépp moo tax nangootuñu leen wax dëgg gi te pourtant bu ñu leen waxoon dëgg ci ngeen ñuy gën a bëgg waaye da ngay ñëw ci sëñ bi mu naa la amut solo ñooñu dañoo naqe deret kooku li mu wax daa tàng yow daal góor rek boo amee ngërëmu sëñ Tuubaa dem àjjana ngërëmu sëñ Tuubaa ay joxee koy maye loolu mayewu ko ngërëmu sëñ Tuubaa ragal yàlla jaamu koo koy maye ku jaamu yàlla mënoo koo am ndax Sëriñ Tuubaa kat ngërëmam ci jaamu yàlla daa jaamu yàlla ba am ngërëmul yàlla la ko yàlla gërëm jox ko loolu lay coppati duñu ko jox Alaaji Maalik daa jaamu yàlla ragal ko ko yàlla jox loolu la ñuy jox waaye ne fii surtout maa ñun xale yi na ngeen xoolaat seen bopp ne ci koñ naa tiijaan bi lii xaadir bi la yow lépp sa sëriñ bu defoon ci yow lu baax doo tal tiijaan ak xaadir sa dund gi ngay tal ku sab sëriñ def ci yow la mu war a def da nga tal leneen lu di xas tiijaan ak xaadir chrétien yi sax doo leen xas da nga leen jël dugal leen ci sa bopp xam ne nag wala xadd karam naa bànni aadama wa xamal naahum fil barri wal bahri wa razaqnaakum mina tayyibaat sëñ bi may dimbale ëllëg isaa jaa nasrullahi wal fathu isaa jaa su la dikkalee nasrullahi ndimul yàlla wal fathu foofa nag baatin ba la du saayir ba de nit ñi nag dañuy def fathu màkk bañ ubbee màkk ñuy daw di dem nañ ko leeral du ubbi woon màkk ga màkkaanullaay bañ la ubbilee sa place yàlla bi nga daw dugg fa fekk fa jaamu yàlla nga di ko profité la te màkkaanullaay sa jëmm jëla sëñ bi na la ubbi li réer ci yow loolu mooy sa màkkatal mu karama waaye ne